rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah. mbokk yi Layen TV TV di ñëwaate yéen ci beneen jotaay ci sunu ñetteelu jaay tey ci sunu émission bi di ci kër gi macha allah tey ci ni ñu dañ cee dal Cheikh Ousmane Ba Kaaw ñu ko gën ko xam Kaaw Ousmane macha allah ñu bëgg a ñëw ci tomb ñu bëgg a ñëw ak yéen ci tomb bu am solo mooy way dencante yi gis nañu daal léegi da ngay gis xoto soo xamante ni daal borom këram du ko faale daal daanaka daal du ko teg fenn ak nga léegi da nga tamit soxna ndeysaan moom tam du teg borom këram fenn maanaam way dencante yi nan lañ war a nekk seen biir ba kenn ku ne di sant sa bopp sa morom ba sax léeg-léeg nga gis góor ñi xañ na léeg-léeg taxawaalu bu metti bi wala jigéen ñi deme dootu am soxla sax ci seeni borom kër lan mooy waral lool ndax loolu ci góor ñi la wala ci jigéen ñi la wala xañ na ak bëggante dafa am seen diggante kon Cheikh Ousmane bismillah. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. bokk jullit yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw ba ñu santee suñu borom subhanahu wa taala jullit di sëlmat suñu sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk groupe bi rawatina Layen TV ci nga xamante ne ñoo ñu dalal tey di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq defal leen ko defal ko mbooloom jullit di dëkk ci laaj yi nga xamante ne moom la sëriñ say laaj moom mooy les kër yi ñàkk yëgante bi day jéggi dayoo lool dangay laaj sax ñii ndax ñoo ñëwoon di ñoo bëggante démb wala di ñeen a boole forcé leen ñu sëy ndax ku xool nu nit di bëggee ak bu nit bëggee nu muy nee siiw ñu may ko lañ ko bëgg la mu bëgg ñu côté ku góor ku jigéen ci su xasee ne may nangu naa bëgg naa nu muy nee siiw nga xam ne ay rakkam yépp moo ko góor ci ñaanu yàlla dara lu dul bés bu ñu leen di boole alxayr ñu boole leen ba noppi yëf yemeel ni musu fee am loolu wax dëgg yàlla lu yéeme la te umma baa ngi koy jooy ñàkk yëgante bi nekk ci diggante jëkkër ak jabar yi dafa jéggi dayoo waaye kenn du ko jiñ kenn waaye responsabilité partagée lañ koy wax ku ci ne am nga saw làcc ku góor gi am na li nga xam ne ci moom la am na li nga xam ne ci ku jigéen ci la am na li nga xam ne nag ci suñu société la ndax société bi tamit dafa waroon doon ndimbal ñeel way dencante yi suñu société tey taxaw bi ñu war a taxaw ci way dencante yi dimbali leen dafa des waaye borom kër bu ne na nga yëg ne la nga xool ne moom nga bëgg ba ñu daganal sa diggante ak moom loola soo neexuwul ak moom naqar la lu tax ndax moom rek moo la dagal moom rek nga jant bi ñeme so nga ñeme delloo buntu ba te kenn du leen lan ngeen di def ci biir moom rek lañ la mën a fekkal nga njëganaayoo tànkam baa mu njëganaayoo sa tànk baa sa dënn te kenn du ñeme ni lu tax kookee nag bu fekkente ne loolee kooku dong moom nga am sañ-sañ ca loola ba pare munoo jàmm ak moom dama ne musiba kër nag dañ koy neexal te neexal bi mooy islaahul buyut téere bu borom kër yi war a jàngi la jigéen ñi góor ñi liy neexal kër maanaam luy yéwanal kër ñëpp a ko war a jàng mi ngi tàmbalee ku góor ki ak ku jigéen ki na xam ne in tansurukumullahu yansurukum wa yusabbit aqdamakum jiitu ndimbali yàlla di ñëw ci ñëw day fekk nga dimbali koo yàlla bu ngeen ma dimbali koo ma dimbali leen ma dëgëral seeni ndëb ren jii am na benn borom xam-xam ren def na sensibilisation ne couple yi nañu fexe ba seen jabar yi sitta sawal bi ñu fayaale ci seen boor yi te ne leen seen jëkkër yi bu nga ñu woorandoo dara dàqul ramadan jàll yàgg sa jabar ngeen takk koor di woorandoo mel ni ramadan la doon lale di lale café gaag tàndarma baag foo baag ree baag parce que lépp li nga xamante ne day ay indi attente day tax cofeel di bijjeeku maanaam luy bijjal cofeel luy bijjal ak cofeel loolu yépp tey jii daanaka di nga ko war ginnaaw mooy maanaam toog ba guddi gi ñu naafilandoo dafa jafe toog ba guddi ñu jóg maag yow toog fàttalikuwaat tuuti suñuy jaar-jaar nga am yoo ca yu reetaan loo yag ma cay ree man it ma am yu reetaan loo ya ma la jàppal reetaan la ca
daanaka léegi bërëm kër yi ak seen jabar yi sorewoo bu ñu sorewoo daanaka xaw tuuti mu mel ni penk ak soow xaw tuuti mu mel ni penk ak soow kon nag nañu yëg ne néegu sëy jëkkër du jëkkër amul kenn kuy jóge fay di la neexalal sa néegu sëy jabar ji amul kenn ku mën a jóge ci àll ba ñëw di neexal sa néegu sëy ñun ñoo xooloon ba takk bëggante ñooy xool ni ñuy neexale suñu sëy te lu bari nag gis nga góor ñi responsabilité góor ci sëy bu neex dafa rëy ndax góor boo xoolee ba ñu ko mayee jabar moo dindi kersa nga nekkoon ca diggante jigéen du dindi kersa diggante ak góor a ko dindi de góor a ko dindi góor moo liggéey lu tax léegi soxna si mën a summeeku sa kanam diwu sa kanam guddi jot mën a summeeku jàll sa ginnaaw te du ci am benn complexe na nga def ba loola deñ nag yenn soriwaayeeg yenn yëf-yëfaan yi nga xamante ne ay gàllankoor la yu ne ci diggante yaa ko war a dindi dama koo deñ di ko wax ne sëy bu doon oto buy daw la bu yeboo nga ne carburant bi mooy communication su yeboo nga ne pneu yi tuddee ko jëflante bu rafet bu yeboo nag nga jël pneu moteur ba tuddee ko ragal yàlla ngalla waaye góor bu ne keroog ba ngay takk jabar yàlla nga seedeel sa diggante yàlla yow sa borom nga seedeel ne kii bëgg nga xanaa doo seedeel yàlla lu dul dëgg yow nga seedeel yàlla ne kii danga kaa bëgg jullit ñi ñëw seedeel loolu may la ko ndekete mbëggeel am mbaa ko jigéen ci ne nangu naa bëgg naa seedeel yàlla mbëggeelam ak jëkkëram ji ñu mayee ko fekk loolu new fa ñaar ñii nan la ñuy jàkkaarloog seen borom ëllëg kon ndekete mbir mi ñun ñëpp am nañ ci suñuy laaj tey dafa am yëf yi nga xamante ne dinaa ko fi compter yu raar yi nga xam ne sëriñ sëy boo ko gisatee rek woo ma téléphone wax ma borom man moom danaa ko décorer soo moytu lu ma am dinaa ko décorer fekk bërëm kër ak jabaram ci seen ak langue moo xam saal ba la moo xam ëtt ba la moo xam seeni néeg la ñu teg seen baraada xàkkataay beeg jolla sa teg ay kàddu ga loolu raar na léegi de waxuma la nag borom kër yi du ñu naan ataay waaye ku ciy naan ataay wut nga sa ruq su moo si nga xamante ne lu lay jokk rek sa jabar am sa kaas naan sax ne ko ataay ji neex na dafa jafe naan ba pare sax ne ko jazakallah xayran sa ataay ji tey neex na dafa jafe gis nga fii sooy woo beneen bi ci toppaat mooy sëriñ sëy jamonoy mboq mbala jamonoy gerte nga fekk borom kër toog moo jabaram jaa ñuy xollalante mbokk moo xam soxna sa mooy bokk di la jox ngay yëy moo xam yow yaay xolli di mbaa yéen ñaar ku ne yor ab gutam di yëy dafa jafe de mbaa jamonoy gerte xott nga fekk leen ñu teg seeni gorte xott ku ne di toj mbaa ñuy saxalante ak a jafe léegi waaw lu tax te ku ciy labat ku ne soo ko gëjee laaj foo yëf ya toll mu melal waaw su fekkee boo ñëwee ci seen Ousmane daal loolu la laaj fa yëf ya toll ngay dem ci sëy mi la koy laaj kon nañu góorgóorluwaat indiwaat yu bëri beneen bi bërëm kër yi nañu fexe ba suñu wàccee liggéey ngalawaay bu leen ajaa tegaletee añ na toog añandoo ko lu soxna si occupé bu jëkkër ji wàccee na teg añ bi dindi kaala bi muy gis lettam yi rafet mu koy daggal muy lekk borom kër it bul ne mukk mu xóoral rek yor sa kudd ñu lay dagal nga jàpp ne yow mbuur su ndaw la buur bu ndaw nga bi nga xam ne daal yow dañu laa war di toppatoo xam nga góor yu bëri soo gisee seeni kër am jafe-jafe kilifteef gu metti gi ñu teg seen bopp dëgg la nag ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yàlla moo jël góor teg ko kilif waaye kilifteef gi dañ kaa teegal woo xam ne daanaka fi ñu toll nii daanaka jàpp ñu ne sax war nañoo mën a toog ak seen jabar di lekk ceeb waaye sa géej gi xanaa géej Casamance la sa ñaambi bii kii ñaambi Risaato waaw ngeen di commenter lu tax yooyu mëntul nekk pourtant ku ciy ngoro def ko ku ciy ngoro ku ne ba ka ngay ngoro su fekkee dafa topp suñu kànja yónnee la palaat ci photo nga commencé commenter te mosoo ko ba nga mos nag ku mën a commenter te nga mosul kay wax commenter te la nga mos ce que dafay yooyu yëpp ngay gis nii maanaam réy lu géeg teengal gu metti gi daf ñoo indil problème fi toll am na góor ñi nga xam ne yi jël nañu benn pant rek tëj ca seen bopp tey woo say kaay daa jël ma buntu bi ma génn fi toll bu ñu leen dimbaliwul du ca génn ndax daanaka li muy indi borom kër ak soxna su fekkee di ñoo teengal seen ab ànd yaataluñu élargi luñu mbir mi mu nekk benn laisser-aller bi nga xam ne fu waay ne xelam la muy nekk ñoom ñaar ku ne tëj ci sa bopp ci kaso boo xam ne génn ca dana la jafe lool parce que lu tax mooy ku jigéen ki mënatul taxaw tout subitement jëkkëram bu rafet baa ne ko yow de sa wattu bi tey rafet
ah yow tey sa sikkim bi leen ko pejee alaaji it mënatul tudd say lettre yu rafet mënatoo koo solal body bu rafet mu wax ko mënatoo ko solal ndokket bu rafet mu wax ko mënatoo ko solal tay baa bu rafet mu wax ko lu am question yi lu tax ñu ci tëj suñu bopp te man nag loolu ma ci jaaxal jigéen ñi seen morom bu tuwaaletu ñu commentaire ko góor ñi fi ñu toll bu ñu leen goro daanaka façon commentaire bu ne ñoo dàq campagne sax ñuy laaj réew góor ñi ñoom ñoo dàq campagne ñuy laaj réew waaye bu ñu xasee takk moom day mel ni yëf yi li ñu yenn rek keneen leen ko mu ñëw lu ci des moom daanaka bàyyi leen muy demal boppam déedéet sëy dañ koy suuxat sëy daa mel ni aw gàncax boo du lekkati sa tarab ndox di ci sotti day dee looloo waral la ngay dem ba gis góor daanaka diggante mag jabaram ne ci kër ga bañ faa nekk la yemale yëgul sax ne jigéen mi ngi dund ak moom ci kër nga dem ba gis jigéen góor dana koy góor di comporté wu jigéen ba jigéen dem ci boppam ba am benn xeetu bàyyindiku bi maanaam nga gis jigéen bi moromam yi koy gis boppam dañuy ne waaw diw moom njañam bii man de ba mu ko delee gis si moom yàgg na waaw diw moom léegi fu danootul waaw diw ni mu meloon ci jël baabak muuraay bu jot ak muuraay bu rafet man daal jiw léegi comprendre diw sax dafa firi woon mën a wax la waaye léegi diw mën naa ñëw ci xew ba dem du wax fekk stress yu metti la te góor ñi noonu lañ koy def la góor ñi ñoo leen koy def gis nga koo xañ ndey xañ baay bàjjan nijaay doomu bàjjan dëkkandoo yu mu miinoon waaye boo mënul nekk nag genn wàll walaatu wéttal boo mënul nekk walaatu wéttal nekkal genn wàll walaatu góor ñi wéttalatu seen jabar yi de moo tax nag léegi daa jafe ñun nekkoon nañu ay génération ak ay nit ñi nga xam ne ñoo ñu féete woon mag koo ci musaa dem këram romb buntu këram gis jabar ja seen digg ci buntu kër ga muy ubbi buntu bi di yëndu di dugalaat xamale sa waay lay fépp gis nañ ñi nga xamante ne même bu ñu musaa guddee seeni jabar ci digg mbedd bi lañ leen di fekk ñu leen di gàttal man kay lekkatuma naanatuma xamatuma li may sama timis ba tey julleeguma ndax dégguma tey sa woo ma téléphone ne ma maa ngi ci yoon te gisuma la sa heure jot loolu amatul tey jigéen tàggu ngénti dee damay fanaan jëkkër jëre ko waa baax na suba man damaa bëggoon fanaan ndax ma mën a gisaa laa bi soog sama yem ñoom bàjje li ñoo jég woon dëkk fanaan na léegi dem na ba absence jigéen ci kër defatul effet ci góor gi absence am ci kër defatul effet ci jigéen waaw loolu du musiba la de sëñ bi loolu musiba la de loolu moom bu dee mbëggeel la ñuy wax bu doon nag mbëggeel nag daa mel ni car mbëggeel daa mel ni car bu am aw tóor carwa du dam waaye tóor ya ci nekkoon ay dem carwa mooy xol ba la ca nekkoon mooy mbëggeel carwa nag mën naa bañ a dam xol moom du wekkeeku waaye la ca nekkoon ay ruus xam nga ndax dégg nga fi may waxee bu baax kon jigéen ñi ñu yor gis nga jigéen ñi ba keroog suñuy jabar di am 60 ans bala lu ci topp yàlla nañu yàlla may ñu fekkee billahi ñoom ak suñuy doom ñooy yem jigéen bu ci am 18 ans bu ci am 60 ans ñooy yem la bu 18 ans ba soxla moom la 60 ans ba soxla jigéen bu la ëppi at moo la gën a soxla nga koy montrer say amu fu mu toll day bëgg sa mbëggeel nga koy manifester waaw moo tax loolu góor ñi dañ cee war a bàyyi xel jigéen ñi tamit aussi li ñu leen di dénk mooy ñu góorgóorlu def ab dabantal su nga jigéen léegi-léegi góor des koy dabantal góor danga koy dabantal gis nga góor sax di nga xam ne yow ci sa bopp boo toggee du ne neex na soo soloo du ne jekk na waaye nga jël yàlla mi nga xamante ne moo la digal nga topp ko nga doxale yàlla sa diggante ak moom def li la wax dégg nga ci am na sa benn mbokk may nettali mbokk bi loolu du mbiram munu ko sax jabaram lettu mu ne rafet na mu togg mu ne neex na mu solo mu ne jekk na munu ko moom nee na bëgg naa ko waaye munuma ko yàlla dimbali dogal mu am ñaareel ba sëy si ñaareel ba nag loola moom jaral na ko yenu bagage dem ñaareel bi su toggee ba pare jëkkër ji añ ba pare day ñëw ub bool bi toog ci kanamu jëkkër ji di déglu mu commentaire ñetti fan la am ñaareel bi ne ko lii mënuma man damaa bëgg su ma toggee ba noppi nga wax ma neex na ndax man bu ma adduna bi yëpp ne woon neex na te bokkoo ci du ma neex jëkkër ji daal di woo aawo bi di ko laaj ndax mus naa la ko mu ne ko musoo ma kooku waaye maa ngi moom duñu benn jigéen ñi du ñoo bëri ci wuute am na neex ne mën nga ma ko def mu jur jàng nga ko def comme kii xale la te yaa ko fi indi li mu la wax dee ko defal mu jaaree fa di leen ko defal ñoom ñëpp jeexut jeex na
léegi loolu jigéen ñi duñ ko wax parce que dara léeg-léeg góor dina def dara nga di ko muñ keneen mooy ñëw dindi ko surtout keneen mooy ñëw soppi ko keneen mooy ñëw soppi ko kon jigéen ñi nañu góorgóorlu ba léeg-léeg parce que jigéen ñu bari tamit aussi soo gisee seen yëpp xam ay defantekat lañu jigéen du nekk defantekat jigéen du ne ku ma ko dofin ma rob kin la ko jigéen du demee noonu ndax soo gisee may tere jigéen defante lu jik mbott ci ndox ji ko ci ñax mbott mën naa ne nuur na nu xet waaye jinax bu nuuroo rek boo moytu biir ma jël ndox kon léeg-léeg jigéen bi na woon jëkkëram man na ko topp te gis nga jigéen góor dana am ni mu mel sax tërërër yi nga xemme mi loo ko kër gi ba dootul guddee ci àll dafa am wax yi nga xamante ne mën nga kaa wax góor de nga jàpp mi ngi ne këcc fekk mbir man tuuse nga ko nag laal nga ko xam nga mu wàcc nga ne ko bàyyi Fatima yàlla la yàlla jëlee ci naat bi teg la ci kër gi mas coono man de dëgg yàlla xam naa yow la yàlla teg yaa ma war a jox ma lekk waaye bala boo koy ma nit bala maa am jàmm dangaa wàcc ay dalal jàmm ñëw jël tànk yee dugal ci ndox raxas ak xaw a indi ndox jox ko mu naan ak ne ko da ngay ren man da ngay xaar ba ci kanam da ngay xëppoo ma dugalal la ndox bu seddul ma dugalal ndox am dafa xaw a tàng xaw koo woon occupation loola mën naa ne patt parce que am na góor ñi xam ne boo leen laalee fooy xamee laal nga leen mooy ñu bu ñu nee patt yëngatootuñu rek xamal ne tuuti ngeen waaye jigéen ñu bëri loola ñu koy def ba pare di bëgg nga leen di wax waaw góor xam nga foofu la jigéen ñu bëri fa la ñuy amee problème waaw kumba googu ñuy wut waaw kumba déedéet réaction du góor ñëpp ko mën léegi man luy man du sëy luy sëy du keneen te nga su ko defee loolu jigéen ñi ci war a bàyyi xel li la war nga def ko rek te dimbali koo yàlla ci li ci des surtout dimbali koo yàlla ci li ci des seen na soxna dafa sëy ci kër bu tegee reer te neexul jëkkër ji xam nga nu jëkkër ji daf day wéq bool benn bés mu teg reer ak jëkkër ji wéq bool bi daje gorom di traversé yaayu jëkkër ji rek jàdd ci néeg bi waaw këram lañ bi ma dégg lan la rek mu ne ko ay yaay war ngaa yedd sa set bi moom laa moo naroon daanu ci bool bi dama koy dee ma nit bu ma xaale bool ba wax bool ba ne këlëng lëng keroog la waa ji bàyyi wéq bool waaw doon ko doon keroog tëdd nañu nee nañu ba minuit sa waay waxut mu teg ko loxo mu ne ko kàcc gi ma teg tey mu ne ko mbaa dama laa tooñ wax ma la def ma baal la mu ne tooñoo ma dag maa ruslu suturaal bii nga ma suturaal ci sama yaay dootu billaay boo toggoon lu may forcé di ko lekk sax ba pare wàccu ji ko du ma wéqati bool fa la ko bàyyee gis nga borom doole ci naxante rek nga mën a xamee li nga bëgg ci nga baal ma tuuti ma am lu ma fi laaj loolu day wane ne léeg-léeg góor ñi ni ñuy mel da fekk ne jigéen ñi maanaam ñoo desee am ay méthode ndax comme li nga wax nii nga baal ma ci dog gi ma la dog dafa am solo déedéet amul solo mooy kii doon na def aw ñaawteef pourtant ba yaay ji laajee de mën na ko ne diwa te effectivement diwa booba tooñut waaye sutura su ko suturaal tax na suñu borom subhanahu wa taala def ci moom gàcce wala kersa ba tax mu bàyyi loolu it continuer nga damay faral di nettali xissa bi lu bëri damay faral di nettali xissa pour gën a dëggal li nga wax am na benn waay dafa am sànce fii ci dëkku séeréer yi Dakar la dëkk nag moom fa amee sànce mu dem xam nga Sénégal mbokkoo gi daa metti ku ñu gis mbokkale la léegi fi waa ji jënd kër ki koy tabaxloo fu mu jënd kër gu mu jàkkaarloo xarit ma ko moom léegi xarit bi gis maçon bi xëy si rek mu ne ko yow koy bul jënd ndekki bul jënd añ boo xëy seetee daal wax ma ñëw nga dinaa la woo nga añ ci kër gi su ko defee apprenti yi moom dañ leen yónnee seen palaat sa waaye dem di fa añee ndekete waa ji jabaram daa am xarit bi nga xam ne jëkkëram daa dee te ñi ne ba génn sa waaye de sa fa moom bëggeel dox seen diggante borom sànce ki chef de sànce bi chef maçon yi daal di nobante foofu ak benn jigéen bu jëkkëram faatu woon ba ñu tey nji ba pare ba mu nobanteeg moom ba yëf ya tàmbalee neex sànce ba egg mënu duggee Dakar moom di dem fële dëkk de léegi mu toog war naa dem ngoro ji daal pour seet lu mu takkee ndaw sax def ko jaareel xamul lu muy def mu jékki-jékki benn ngoor rek mu ne jabar sama yaay daa feebar kaw la diñ maa woo jabar ni ko ngare mu ne waaw téléphone lañ ma woo léegi sama yaay daa feebar jabar ne ko loolu de moom toogaay amatul loo yor mu ne yor naa nangam yor naa jabar di daal di yëkkati 30 000 tegal ko ci ne ko lii dama ko jaay ci sama zibeeg sama crème su fekkee egg nga nag yëf yi garaaw soo ma waxee rek man danaa dem suñu meeru natt bi la ma fax jotal yor mu am lu ma ci lebal ma yónnee la nga nuyu ma sama yaay maa ngi koy ñaanal jëkkër ja gontu war a fanaani fële jëkkër ji daa gontu eggagul tëri ba sax yaay ja di tëll yaay ja jóge Kaolack ñëw waaw loolu mbir du bëri sax léegi nag yaay ja yegg si
jabar ja dalal ko daa da koy defaral néeg mu fanaan tànkal ko ndox defaral ko ndékki ñu xëytaa mu ne ko ana sa jëkkër mu ne ko daa dem séminaire mu ne kañ lay ñëw mu ne altine jëkkër ji moom samedi bi la gont waaye fi ñu toll ni daanaka moom dimanche bi altine bi day xëy sànc wàcc soog a ñëw jëkkër ji jóge sànc altine ne tëll ci kër gi fekk jabar jeeg yaa ji toog di ataaya mu ne asalaamaaleykum ñu fay ko mu dugg ci néeg bi aj bët yi jabar ji yow di ko wàcceel bët yi mu ne ko xanaa mbaa deewu ma mu ne ko yaakaar naa faatu woo leen ni jàng moom yëf yaa ngoog jabar ja ne ko daal fi ñu toll sa yaay bu la laajee séminaire laa ko laa la layalee ca nga dem na yem suñu diggante waaye ba ñu gungee yaay ja ba jëm jëkkër jabar di dugg ci néeg bi jëkkër ji ñemewul dugg jabar ñëw jàpp ci loxoom dugal ko ci néeg bi ne ko nag ay la yëwee waxante dëgg jot na sama jëkkër am nga droit takk benn ba ñeent wax ma foo demoon ak koy ngoro ñu jéem a seet du ñu dajale nga takki ko moo gën waaw ndax bërëm kër du fanaan àll jëkkër ji ne ko bàyyi na jëkkër ji ne banaa man kay su ma takkatee yaa xool ku baax ma te noonu la mujj demee jabar jee ko woon ku baax mu takk fa la jaare bàyyi kooku boo jëloon sa fiiraange nag soppaliku gaynde nag da nga koy màtt da nga koy gën a xabtal ci kële ndax jigéen ñu bëri xamuñu loolu nag góor mën nay ngoro di fa am jàmm ji nga xam ne yow miy farataas yàlla sunna ba amu ko ci yow kooku nag soo ko ci gënee yàlla mooy nga koy màtt soppaliku gaynde di ko màtt yaa ngi koy gën a sànni ca waaja yaa ngi koy gën a sànni ca yëf yi moo tax xoolal ndaw suñu ko doxalee rek kon wax dëgg yàlla yi yëpp pour yedd jigéen ñi la ñu gën a góorgóorlu waat doxalin kër day neex kër day neex robinet war fee nekk ba pare ñuy ñaani ndox robinet war fee nekk ba pare ñuy ñaani ndox boobaa kay wekkee sànni ndax day xotti mbubb naa ñi ak di xotti seen yaram yi fi gën raaros rek dégg kon jigéen dafa am li nga xam ne mooy roolam mooy yàlla daf leen ne li taskunu ilayha jigéen daluwaay la suk naa jigéen daluwaay la jigéen waroon na jëkk soo gisee suñu borom subhanahu wa taala même ñi def ay erreur màkk ñi def erreur màkk ba ñu daan leen fukki fan ñu war koo woor yàlla ñett la leen laaj ci biir màkk ne leen juróom-ñaar bu ngeen ñibbee lu tax zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram lu tax sax de amu leen bokk ci masjidil haram moo tax ñu bàyyi leen parce que wooree àll neexul soo gisee kuy tukki ñu teggil ko parce que woor ci wetu laaj ko célibataire yi café yu sedd yi xaw na leen a rey ci ramadan bi maa ngi leen di ñaanal ni bu déwénee yàlla ngeen joti sa café yu nugg yi place ñoom kay lu leen dal ñoom la palaatu sunguf mel la ku ne neexul da nga cee sukkut yàlla ñu yàlla musal ci kër gu jigéen du lu yeewoo ku fudd ñaanal kër gu jigéen du lu yeewoo yàlla waaye nag jigéen bu fay yeewoo yàlla doon jigéen bi tax ñuy wax jigéen ndax ba ñuy compter jur gi mbaam taxul ñuy wax kenn du lekk yàppam kenn du naan meew wax dëgg yàlla tamit aussi ñoom war nañu góorgóorlu bu baax a baax góor ñi góorgóorluwaat yéeg ne daawa bi li ci sëy di jàllale leneen lu ñu sëy jàllale léegi lu di man gis naa ci suñu ñun dem nañu benn waxtaan benn mbokk ànd ak soxnaam keroog màdd la soxna si jënd di màcc jëkkër ji di mëcc di bu màccee jox jëkkër ji màcc delloo ko noonu ma toogee seen ñu ñoo àndoon ndax man maa doon def waxtaan wallaahi ñaari ahlul kitaab yu jigéen diñu leen a xool daal di tuub diñu leen a xool tuub ne leen wax dëgg yàlla man li ma neex ci ñi seen groupe maanaam mbirum noxaate moom diñ cee foofu réew amaana sax loola la ñu gis ci biti rek waaye ba ñuy duggee ci biir mun nañu màttante xoolal ñooñu dugg ci lislaam ngir loola bu ñu duggee gis lu leen lu loola nag duñu delluwaat fa ñu jóge woon kon war nañoo góorgóorlu bokk ñëw suñu kër yëg ne kër gi wax dëgg yàlla kër guy dund la kër guy dund ci bëggante la kër guy dund ci yërëmante la te wax dëgg yàlla ñun góor nañu góorgóorlu jigéen ñi góorgóorlu waat ñu fexe ba kenn bu ci fi génnee bu góor guddee àll jigéen ba mel ni ngir bu judd yaayam dee te bi waroon amu fi bu jigéen fanaanee àll góor nga mel ni góor bu judd yaayam dee te bi waroon amu fi nañuy mànkante tubaab yi li ñuy ñàkk xam maanaa bu ku jigéen ka demee ñaari fan jëkkër ji ko timaa manqué bu dee góor ga la jabar ja ne ko timaa manqué bu nañuy mànkante nañuy mànkante waaye bu kii demee kee du ko yëg bu kee demee kii du ko yëg loolu du jàmm du jàmmi sëy te sëy loolu nga jàpp ne mooy sabab bi waaw li koy sabab mooy li ma la wax rek sëriñ sëy mooy sorewoo bi surtout sorewoo bi gis nga borom kër ak jabaram nañu jegewoo na kaf di am na ree di am na waxante di am waaw gis nga jëkkër léeg-léeg sax na woo jabaram ñu toog te joyewu ko dara jigéen léeg-léeg na jékki-jékki ba ci kanam ñëw toog ci wetu jëkkëram te doyewu ko dara ndax dangaa defe ne boo toogee sama wet rek dafa far a fekk na soxla ma déedéet léeg-léeg nga toog soxna si yow ba dara naa bëgg a dend ak yow rek wala loolu borom kër da ko bëgg de léegi borom kër fekk jabaram toog ne mu dugg si nuyoo ba pare yow toog sama jonga bi tey noppi nga de mbaa du dara loolu jigéen da kaa bëgg gis nga fii ñi ngi sorewoo wuñu jegewoo mi ngi am
kaf di am ree di am ñun oustaz bi ñu jàngal li mu ñu njëkk a jàngal mooy doxantu fa ñu dëkkoon amul benn borom kër bu dul doxantu ñun ñëpp xam nañu luy doxantu mooy bu ngeen jullee gee ba pare reer yàgg sa jabar ngeen jàpp mbedd ba te daf ñoo jàngaloon li ñu leen di fàttali mu ne bu ngeen doxee ay minutes rek ne ko yaa ma bëggoon nag yow de sa sama yaakaar su ma ñëwul woon di nga yebal sa papa mu takk si ma yow ni ma doon xoolee musu ñoo daje te xooloo ma dàggam di ko fàttali di ko fàttali gis nga jigéen sax dafa bokk ci lu koy dundal nga koy fàttali démbam yaag moom surtout bu ñu demee ba seen ween yi di daanu ku mel ni ñun nga xam ne suñuy doom yi jànk yaa ngi jóg góor ñaa ngi nekk ko mbaani gis nga kii day defee fi toll fàtte nga fa ngeen jaar te wax dëgg yàlla bu ay weenam daanoo yow su ngeew bi nekkee ci kër gi yow yaa tax de yàpp du taw boo gisee yàpp am na lu dee wala yàpp du taw de boo gisee yàpp am na lu dee ca ñu dégg olof kon boo ko wax dëgg yàlla bu demee ba mu toll fii léeg-léeg nga woo ko xamal ko ne wax dëgg yàlla ah man de yaay sama xale bu jigéen yaay sama jànk bu ndaw yaay sama nangam yaay sama nangam fi ñu toll depuis góor ñu rus manifester nobaate bi la kay di commencé ñegas di ñoo rusal manifester nobaate bi de te man ànd naa ci oustaz bi nga xamante ne seex bi nga xam su ma la tuddoon turam nga ne du kii ci otom laa lay wax nii buntu Pikine xat loolu benn soxna daal di koy ay waaye kii du oustaz diw mu ne ko yow yaay kan mu ne man maay nett sa jabar mu ne ko yëgal benn soxna si waa doo ma yóbbaale mu ne ko da ngaa xam diw mu ne ko ndoo yëg man ko xamul sama jabar du man neen xam nga ko ndax si na xam naa ko kon mu ne ko yëgal bañ demee syndicat ñi ñëpp ku ci nekk mbuusu mango bu 2000 francs la jëndal xale bu jigéen bi muñ ko muñtu ko muñ daal di ne seex bi ay waaye man de xam naa sama nijaay mi nëb na sama yumpaañ mu ne ko tuuti nga ci xam su ma ko joxoñoon da kaa bëgg bés bu set ma jëndal ko benn yabooy mbaa ñaar xam nga ne kooku mag la te xool fu mu toll waaye teewul muy manifester loolu ay xale yu ndaw nag ngay fekk tey ñu ne ñoom daal di ñuy guuxi leex mbëggeel moom seen jabar ko war a wane ñoom duñ ko wane te gis nga jigéen ñi bari na ñuy sew bari nañu ay yëf-yëfaan kenn du wax amuñu ay bagage pour dëgg leen di dégg waaye sa kër bu ñu fi génnee semaine sa waay ma dana metti de cundum ngay def moo guddi bu naqaree day gudd guddi bu naqaree day guddi bu neexee day gàtt guddi bu naqaree waxtu wu ne nga xool ndax gars yi salaatoo guñu ñëwoo siiw lu dul dem ci ak li génn ci tàngoor yi waaye bu neexee bu gars yi ne salaatu nga ne gars yi amuñu di ñoo fooy waxtu wi ñu xoolaat seen i montre kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na yàlla dimbali fépp way dencante ci jëflante bu rafet ak jabaram yërëm ko yiir ko jàppal ko ngant ci ay njuumteem te yëg ne wax dëgg yàlla yu wopp metti tanek dee wopp lu mu metti tane dee naka yaram bi moo gën si gil ndigaal téeméeri junni yoon yaakaar naa ñoom ñii bu ñu fi nekkul woon dana metti ci yow te ku ko weddi bàyyi sa jabar dem seen kër une semaine nga dugg ci waañ bi dem ca marché ba ñëw toog day metti de kon boog wax dëgg yàlla bu demee marché ba ñëw gàttandu la nga wàcc mu gàttandu la jox la ndox ne la massa coono yàlla ne yàlla jëlee ci naaj bi teg la ci kër gi ah nee ko it massa coono ci marché nawet baa ngi ñëw de marché bi dootul neex jën yi di ñuy dem yóbbaale lijjëm bi daanaka ceeb bi bisaab bi rek a koy lekk yàlla nañu yàlla fayal waa Casamance kon boo wax dëgg yàlla nu bu ñu góorgóorloo yàlla mun na cee def jàmm ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla yeewanal néegu sëy yi yàlla may ñu xolu muñ ñu góorgóorluwaat yëg ne am na fu sëy di toll tegal fee sa mokk kooju jabar ak jongeem sa jabar teg fee sa neex a waxal ak sa neex deret te ñun ñëpp suñu yitte doon tout tànk yi màggee suñuy keppaar jëkkër bàyyi mayul doomam lu gën fexe mu màggee ci keppaaru ndeyam ndey mayul doomam lu gën fexe doomam màggee ci keppaaru baayam boo fasee sa jabar sa doom màggee fu la neexul boo dee danga koy yoral sa bopp nogay ñëw def te du ko neex te doo ñemewoo jigéen bi boo bàyyee sa boo demee ba say doom di màgg nga tas sa say dem daal nekk nga ci tool bi ba mu xaay te na wa fekkee ñor wa te nag ku mën a muñ ba mu xaay wax dëgg yàlla mënoon ngaa xaar mu ñor kon lii yëpp bu ñu ko bàyyee xel rek yàlla mën nañoo defal jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu